aouzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk jullit yi waaye rawatina mbokk internet yi bàyyi seen xel télévision Goumbala TV ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen jox kenn ku ci nekk sa wàccuwaay seen mbokk seen xarit seen am di jàmm Alaaji Ibrahima Mbaye Bour Gueweul Al Mountakha del seeti tey seen émission keppaaru mag ñi bu ñu nee keppaaru mag ñi nag nee naa saa su ne mooy ki nga xam ne saa su jugee bu waxee addu ñi nga xam ne wala di addool ñi nga xam ne ñoo nekk ci keppaaru mag ñi fii ci Sénégal mag ñi nga xam ne tey ñoo fi saxal lislaam mag ñi nga xam ne tey fii ñoo fi saxal jàmm mag ñi nga xam ne fii tey Sénégal ñooy ñi nga xam ne heure bu ñu jàqee ci ñoom la ñuy gestu mbokk yi ma seen ni réew mi léegi toll na jamono joo xam ni yombatul nit jug di yëkkati kàddu di wax waaye nag dana jafe lool ndaw ñu toll ni ñun wala mag ñi nga xam ne waras nañoo wax ñu toog bañ leen a dégg ñu wax lii tax seen mbokk seen xarit seen am di jàmm Alaaji Ibrahima Mbaye Bour Gueweul Al Mountakha yëkkati kàddu nar a waxtaanal askan wi rawatina ñi nga xam ne ñooy ndaw dama ni fii ñu nekk Sénégal nit mënta xëy nit bu xëyee am lu ko metti noo def mu ñaxtu ko léegi noo def mu ñaxtu ko dana ko yëglu ci yaramam wala mu yëglu ko génn ko wala mu yëglu ko ciy wax gis nañ jamono jii léegi nit ki wala ñu ci ëpp Sénégal ci domaine politique am lu leen metti ñu génn ci télé bi wala génn ci mbedd mi di yàqi Auchan di yàq wala di yàqi station di yàq këru jàmbur di yàqi oto du ma ñëw ci laataa may ñëw ci yàq ga man nangul leen seen mer gi nga xam ne mer nañ ko nit ku nekk da nga koy nangul li mu yëg ñoom yëg nañ ñi am na lu leen metti waaye du ma ànd ak ñoom ci manière biñ koy defee mooy yàq as jullit du yàq yi fi jàmbur as gor du yàq yi fi jàmbur te yaakaar naa ne yàq dana tax réew mi du avancé ndax bu ñuy defar nga yàq bu yàggee dana am lu muy nduru kon maa ngi yëkkate ay kàddu jëmale ci ndaw yi nga xam ni ñoom ñu ngi yàqu nañu góorgóorlu ba ko ci am lu la métti am na méthode yu réew mi teg muy ci wàllu diine muy ci wàllu constitution Sénégal li ñu leen ko mayee muy ci aada nit ku nekk may nañ la ni boo amee lu la métti am na yoon wooy jaar ngir naqarlu ko waaye wax dëgg yàlla toog di yàq loolu mën nañ koo xool beneen manière buñ ko dul defee ndax yàqkat daa bokkul ci mandarga yi am na benn bindkat bu bind ci biir bind way yaa ngi dégg muy yëkkati naan wureeg loterie cinéma ki turbine waaye di lamb ca lamb ya di yootee ka damyee di carte ka coupé di dajaloo di mariage di noosaka xalam di yàq yoonu murit yu mag ya kon ak murit wala du ma léegi wax jooj dañ koo jël jëmale ko ci murit gi waaye man dama koy jël tey jëmale ko ci ndaw ñi ab ndaw day xam li ko war ab ndaw day gurgulu sàkkoy xam-xam waaye boo sàkkoo xam-xam ba noppi da ngay góorgóorlu ba jëfee ko amal sa njariñ askan waaye amal sa njariñ say mbokk waaye lii ma gis ndaw ñi jël ko fan yi yor ko moo ko xoolee ba ci xool am na leneen lu ci rax dëgg waaye lu dul naqar ndax doo ko mën a qualifier dara ñëw mer fekk otob jàmbur nga taal ko ñëw mer fekk bitikub jàmbur nga yàq ko jël matériel ba loolu wax dëgg yàlla buñ ñee mer la tamit am na leneen lu ci rax kon may ñaan ñu dellu siwaat xel yi may ñaan ñu xoolaat réew mi fiñ ko bëgg a jëmale dama ni ku bëgg a defar tey jii wax dëgg yàlla boo yàqee taxaw ëllëg ni bëgg ngaa defar duñ ko nangu kon may ñaan ndaw ñi nga xam ne am nañ lu leen metti ngeen xoolaat manière bi ngeen ni sàqoo li leen metti bañ saafara ko loolu rek laa amoon kàddu di ko wax bi ci des mooy ñi nga xam ne tamit tey jii ñu ngi ci réew mi taxaw di yëkkati kàddu di ko jëmale ci kilifa diine yi ñu wàññi ko xam ne Sénégal mag ñi la ñu am ñun Sénégal kilifa yi lañ am te kilifa yi kat dees leen ni wormaal jox leen cër kon réew mi buñ bëggee mu jàkk na respecté kilifa yi te nit ndaw dafa am lu benn bindkat bu mag muy Cheikhul Khadim bind ko ci benn téeréem ni yàlla maa ngi lay ñaan nga jël samay mag ñu respecté nga jël samay ndaw ñu respecté samay mag waaye mag ñi yàlla ma ñaan la ñu wekk gone yi kon loolu lu am solo la kon nañ ko jëfe ndaw nañ respecté mag ñi waaye mag ñi nañ wekk gone yi buñ ko defee réew mi dana am jàmm kenn ku ci ne këlëpp daraja nga jox ko wàcc waaye daraja mu la ëppee ku la mag nga respecté ko koo mag nga wekk ko xalaat boo am muy xalaat mu rafet nga waxtaane ko àdduna loo gis dees koy waxtaane yonent bi wax nañ ba taay ni xadis wàcc na wala leneen wàcc
muy aaya wala loo gis mu teg ko ci table bi dañ mag saaba yi ko wër dañ ko doon laaj ba xam ni ko lii sa xalaatu bopp la am yàlla la ko wax bu leen leeralee ni leen maa ko wax nga dégg ñu ne nañ ko waxtaanee yonent bi ndax doomi Abdalaayi la doomi nit la bu am xel day waxtaan ak ñim àndal di waxtaan ak ñim di diisoog ñim bokkal penc mi waaye bu leen nee yàlla ko wax buur subhaanahu wa taala ay waxam deesu ci xalaat ay waxam des koy jëfe bu dee lum tere dañ koy jëfe ba ko bu dee lum digle dañ koy jëfe di ko def kooku mooy yàlla buur subhaanahu wa taala fii la yonent bi nekkoon te ñun dañ ñoo royloo yonent yàlla Muhammad kon ko am loo xalaat teg ko ci penc mi ñu waxtaane ko bu dee luy jagal penc mi ñu jëfe ko bu dee loo xam ñun ñëpp maasee nañ ci ànd ni lii jëmewul penc mi kanam ñu bàyyi ko taxool leneen ay jullit wala ay mbokk buñ bokkee dara dees koy waxtaane kon ñi nga xam ne ñoo ñu jiite ci langue politique gi lu leen wan a wax ak lu mënti dikk lu ngeen toog waxtaane lu jëmale réew mi kanam defoo leen ko ndax tey ñi ne ci réew mi seen xalaat koo ci toogal danaa lu jëmale réew mi kanam laa bëgg ki nekkul ci loxoom bëgg koo yor tamit ëllëg lim bëgg mooy ngeen jox ko réew mi ngir mu jëmale ko kanam comme que ñoom ñaar ñëpp dañoo bëgg a jëmale réew mi kanam nañ toog waxtaan man du ma tudd opposition du ma tudd parti au pouvoir li may wax mooy ki yor réew mi ak ki bëgg a yor réew mi ñoom ñaar ñëpp lañ bëgg mooy jëmale réew mi kanam kon seen mbokk seen xarit alaaj Ibrahima Mbaye Bour Gueweul Al Mountakha lii la an indi woon tey ngir waxtaan ak yéen ci seen émission keppaaru mag ñi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu